am na koo xam ne day bañ koo jàpp gën jàpp ko bu la jàppee génn ci moom moo gën waaw lu tax nit ñi bëgg ay rab wala daam da leen a neex àndandoor mooy rab. waaw ah maanaam nekkul lu naturel ci nit luy dabee la borom dafa wax ci wasamaa'i wa taarix ma adraka ma taarix in kullu nafsin lama alayha haafis koo gis ci kaw suuf mu judd bi muy nekk liir ñëw dafa set ngeen baal ma du dëm bu nuy tooñ bi ngay judd noonu mënoo naaw mënoo jàpp nit bi ngay doog a judd mënoo yoroo rab yooyu daane yu lay daaneel ba yooyu daaneel nit doob jibar doob buxaaba doob saytaane doob rambaaj képp bi nga ñëw ci féet rek nga ñëwee mooy nit ku mat ku xam nii da ngaa set après judd lu ne ci yow dañ ko cee def benn sa parents yu jigéen ñi sa yaay ni mu war a wormaale boppam yow bi muy ëmb defu ko ngelaw rab solu la kon yaay ja la ñuy wax mais nit rek la woon rab la woon mais yaayam mooy def lu tax rab song ko wax naa la barki démb di dugg ci toilette te doo muslu di toog ci sees yi fekk leen fa ñu nekk fa jug te tëjoo ko. waaw ñu solu la mën naa tax rab dugg sa biir col gu bon soxna Aysa ci jigéen bu sulul lu muuru wóomam maanaam entre wóom jëm kaw lu fi feeñ fu ne rab mën na laa jàpp parce que moom loolu la soxla surtout ñoom ni ñu xewal léegi sol lu tafu ci sa yaram ba pare di mën a yëngatu comme saaru set ak wala yu mel noonu te doo ko jiitloo dara ñoom sañ nañ loolu fi mu nekk parce que seen jamono fi egg xaw ma lu ñu jubli ci agressé ñoom assis lañ jublu xaw ma lu ñu ci egsi ci loolu waaye boo waa rab bi daan assis may ma song ma nepp nga doo ko song kon ñaari attaque ngay am loolu dana tax rab dugg la yow soxna sa jigéen à tout moment dañu bëggoon même boo solee comme ni nga solee robb nii bu doon benn caleçon sax ngeen baal ma soxna yi nga jiital ko waxuma mu doon jin buy tàng ci yaram mais man nga am leneen lu nooy comme sanram xam ngeen ko yow yu ñuul yooyu ngeen yor noonu dafa nooy nepp du la sene amul tàngoor bu lay ñàkkuloo te daf lay aar maanaam yéen la yàlla jox war ma joo xam ne jigéen ni leen seen borom aare ñu aare wuñ ko nun du tee nag noonu moonu moom dañuy muñ rek xam ne yàlla da leen beral loxo mais yéen la yàlla bëggoon yéen ngeen consacré seen lépp surtout ngeen daal ma awra waroo rek doon rek ku féexal sa bopp rek ni daa tàng ci posé benn rob rek fu ne nag nga law aw fa ah koo xam ne yow foo tiim soxla na la suuf si ndax laa soxla bu dul dara wormaal ko ni la yàlla bind la da ko war a xam kon booy dem ci toilette balaa ngay summeeku balaa ngay dugg ci bi na fekk nga yor dara mu bëggoon booy dugg boo mënul ñaan bi tam nga ne onze bi la mi sa tànd soo ko mënee waxoon nañ ko keroog alors mais ni onze bi ka mel ne xubu si war xa bàyyis waxaat ko jàng leen minal xubu si war xa bàyyis na ko jigéen dama bëgg jigéen ñi man ko ñaari baat yooyu rek keneen man nga ko boo mënee wax yàlla maa ngi muslu minal xubu si wal xa bàyyis ci jinne jigéen ay góor. waaw loolu yomb na waaw nañ ko jéem jigéen ñi loolu jafewut nga dugg sa biir toilette jiital sa tànk càmmoñ bu la neexee rek su mikul nga sangu mais tëjal sa bunt te boo tëjee ba nag bu fa nekk nag di diglu musique de ci biir salle de bain bi. wala di fecc. bu buur yu amee rek ñoom ñëw nañu buñ la fekkee nga ne fànn ak noonu nag danaan bii danaan kiyee ko yor ñoom rab yi boo wax nag yaa xam fooy ak jeeg ñoom mën nga leen bañ a yëg yow man nga am sax bu dee sax ku sell sa yaram mën na rek daw tuuti. sëñ bi li nga wax dëgg la am na hôtel yoo xam ne Aziz mi xam na ci dara. c'est pas nga dem séminaire boo duggee ci douche yi day am musique. da ngay toog di dégg musique bi force la. waaw mais su boobaa yow en tant que waxoo duñ dugg su dee taaloo ko xam nga musique bi boo xam ne yow sa téléphone la ne nga yóbbaale téléphone bi teg ko ne di sang. waaw su xasee musique mbaa mu jàng alxuraan mbaa mu nodd def nga porte ouverte pour ki war a ñëw te ñoom fu nit nekk jinne nga fa fu nit nekk malaaka nga fa malaaka du gis awra boo ko gisee day dee jinne moom boo ko gisee da lay attaqué moo tax ñu bëgg assis boo xasee bay sangu bul waxtaan bu dee sa téléphone bul ko wuyu bu dee ku mel ni man na nga xam ni sama soxna dafa garaaw lay lii sama téléphone ba tax ma ko yóbbaale ca wana ko
mais naa tëj affaire bi nga xam ne sonné bi du sonné dëgg ko woote na yem ci kii bi ma noppee liire ko sama bopp ndax yéen ko bàyyi téléphone fi muy ne ngeen liir ko ba moo ñëw moo tax gars yi léegi dañu ko yóbbaale ci toilette yi gisoon naa benn kilifa mu fàtte téléphone bi ci salle bi dugg di sang waaye bi téléphone sonné fekk jafe ci salle bi fa na buddi kooku yaramu neen daw rek sang bi téléphone na waa ji wuy bu laal daal di këf téléphone bi te kat yaramu neen la def mel da ko yaayam jógewul xam nga moo gën a gaaw téléphone bi wallaay am xamul lu tax nag ñuy def loolu xam nga Amérique la dëkk xam nga France la dëkk ajaay ñoom nañ ko xam naa ni yu mel noonu kon loolu mooy tax rab songu la muy rafle loo mën a sol wutal lu woyof sol ko boobaa bi guddee bu sol ba mais mën nga sol lu yem fii mais du la seene te dina la aar loolu lañ bëggoon ci yow boo ko dee da ngay mucc ci moom Aziz même booy tëdd nelaw yow soxna si xam na jigéen ñoo xam ne bu ñu muy nelaw boo ci yemee da ngay def na ngaa jumbi bu leen bett mukk boo ko defee dootoo am dara caat noonu la naan fan nag noonu la tëdd te yenn saa yi nag na ëpp champion na nga fexe bu ci yem boo ko yemee man doo wuti ba yow nga xam ne yow doolu ko amati ndax noonu ñuy tëddee baaxut soxna ay setu pisement yaa ngi fi bari na de wut ci bu woyof rek soo mënee ba moo ko jëlal sa sitin ak loolu mu àndal tuddoon nga ko fi yaa koy tudd bi yoon lu ma ko tudd léger nga waxoon waaw kay boole koog moom bokk lu bon baax na dina la muur yaa ngi si biir tëj nga ko te am nga lu tuuti lu la muur nga doog a tëdd mais ni fàndang benn yoon ñoom nee na ñu am nañu koo xam ne dafa tàmmul loolu bu ko defee du nelaw yooyu yëpp saytaane moo koy def ci sa bopp mais lu bon amal lu tegu ci sa yaram as ci fin su ndaw law la nga koy booleen su ma nee am lu ko gën a woyof benn siletement baax na wala yaa xam lu mu mën a doon xam ngeen ni di tëdd rek lu yow lu woyof loo xam ne li ngay jiitloo di dox wala seene jëndal loolu lu bon sa pooj bi mbaa boog sa awra mbaa sa ween muur ko nelaw nga tudd da ngay nelaw rek te it nga boole ci onze bi la mi si tànn bisimilah mariam donc donte loolu nga mën doo ko tëdd ak sa loolu nga yor yàlla bañul boobaa nga jàng loolu pour awra surtaal sa bopp ba tey day tax même boo dee gi da ngay gént gi bu ñëwee gént lu baax lay doon mais saa yoo raflee gént far raf mooy gént rapport wala bu dul rapport gént bi ngay gént bu lay tiita lay nekk nga gént naan dama ñu ma doon tiire ay bal biig ak dañ ma doon jam ci ay digg ak ay rab la nga gént moo baaxul parce que da nga mel la mais saa yoo yiwee doo gént lu bon parce que ñu baax ñoo ñëw ci yow kon nit day suturaal boppam buy dox suturaal boppam buy toog suturaal boppam buy tëdd noonu moo gën ak néew sax dañ koy sànq yàlla xam na ko ndox ko suul rawati nit kon bu ma ñëwee dëgg-dëgg ci li muy wax nii muslu ko moo gën dafa am doole moom seytaane iblis kaana minal jinni fa fasaxa la alxuraan wax ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam ni aadama doone suñu maam ñun ba pare ñu waroo kii ñuul kii xees kii gàtt kii njool kii doon për kii doon naar kii doon tukulóor langage yu wuute yi téewut ñun benn lañu amuñu ñaar de nga tukulóor ak séeréer amut benn branche bi la yarin yi moo wuutale suñuy làng capital yi wuutale suñuy culture mais fi ne benn bopp la am aussi benn la am ñaar tànk moom ñaar tànk ñaar la ñoo nuroo wuute laa nga ay wan ak kan du affaire bi loolu culture yi yeeg dëkkin yi province yi ni ñuy wax ay province xaw ma ay région moo nu andil loolu mais ñun ñëpp awaay sunu yaay ñun ñëpp aadamaay sunu maam te ëllëg bu ñu demee ci kanam yàlla loolu la ñu fay yóbbu mu simple boo gisee ndeysaan sunu sang bu baax bi Seydina Limaamu Laay al Mahdiyul Muntasar nee na ma ko dugg péncam doo fa andi si doo fa andi wan danga naan laay rek mu jeex ñun nag ñoo fi ñëw ay sa moom may tëggal sama tamay ji ma ne kon maa lay tëggal sama wurus bi ab sa jaay di ñu nax dégg nga boo xeele bu ñëw taxaw fii ni la day tag jël sa paas yóbbu léegi nañ ko defaraat bu ñu jógee ci loolu ah maa ngi ma yem képp noo bokk lu mu doon daa mus rek yu mel noonu ah waaw nañ ko bokk xam bu ñu xamee loolu ba pare xam nun dama war a bokk lépp noonu boo ko xasee xam da ngay fexe ba muslu ci rab dafa am doole képp kum dugg sa biir suppi la nga am handicap benn nga surmonné maladie mentale wërsëgu ñàkk gaaw a énervé ay règle douloureuse règle bu taxaw tëju du tu ñëwati ëmb avortement lu nekk ngay gis fi mu nekk nii tarap yee ko waral te effectivement dafa am moment bii ñu ngi tas réew mi mais ñun ñu leen wut kooku nag da nga war a fexe ba may la jàmm nga mën a nekk nit ku normal totalement moo gën jaxasoo moom pour mu jige ma pour mu jige la pour lan su fekkee da nga bëgg doon xërëmkat nag
yor say pétaaw sa béjjën ba xonq gars yi di la rang loolu mën na ne loolu moom yomb na wutal ak guy lu mu gën a rëy gën ci guy gi day ren digraté ci sotti soow ma yu salte yooyu boo mënee as njaq def fa dégg nga ko yenn saa yi nga dem fa dox lu tuuti yow bala moo yàgg da nga gis bët bu tóor yi ak si ndax yi ñooy jëkk a ñëw gane si la ci sa biir kër su yàggee jaan yi ñoo fay ñëw ndax jaan daa bëgg soow moom fu mu réeree xam ne que ay sama mën naa faa dem tey ndax naa reer te deret da nga fay rindi ak bopp ginaar yi ñoom dañ ko soxla loolu su baree sa kër rek rab ñëw moom bu bëggee rab fu mu mën a dëkk ci kaw suuf nekkoon na def lii ma ko na ko da ko def waaye boo ne ci bëgg a génn mu tëkku de nit day da ngay sell gis nga tur yàlla moo man lépp te moom la nu yàlla wax ah ala bi sikri la tatma'innul qulub wax jox la faleex ak naasi pour nga mucc ci ñoom sa yëf dox am xayral xarit nit xam nga soonaay sa di sëy foo sëy tas nga naan Masamba de ñaari weer laa moom mu tas Demba ñu takk maat tas Njoogu daa ñëw ci kër gi ñu xuloo mu tas tarafa la koy def ku tudd yow nga énervé xarit boo am tàggoog moom nga naan nit ñi dañ maa bañ tarab yi la ko def yow yaay gaaw a énervé foo liggéey ñu dàq la maanaam ku la gis sax dañoo xaritoo maa yow ñaari ma jëkk ma ne ay sa daal neexatuma te doo xam loo ma def yow ngay kalaamee man li ma jaaxal mooy ku ma xaritul mu yàqu te man xamul lu ma def sama xarit yi nañ seet ba xam lan moo nekk ci diggante bi lu nekk sa kanam ba tax ñi bëgguñu la baa ñemewuñu la koo xam ne loo def doon ko dëpp mu siiw ñoom ñoo koy def noonu du la xeetal mukk ci lu baax bu ñuy jaamu yàlla mu tàyyal loola bu ñuy jàng alxuraan mu tëj sa xol yooyu lay def lu mu lay xeetal lu bon rek mooy xam nga am nañ jëmm yoo xam ne damaa ngi koy jot toujours ñoom seen xel du xalaat du baax fu mu toll bu ñu doon ànd ak sax ñu ngi xalaat kii su ma ko jekkoo ba rey ko seen xel booy ñëw sax xamuñu la est-ce que kii tooñuñu ko loolu la jëkk a xalaat ci xelam moom yow doo xalaatal nit ñi mukk lu bien lu bon rek ngay xalaat ci nit am na ko ma ci wax ne même sama yaay sama papa maa ngi ñaan yàlla baal ma du ma xalaat ñoom lu baax te say parents lañu toujours lu bon rek nga leen di xalaatal ay dee ndax ñu doon waaw yàqu gaañu assis da ngay dem ba oto sax boo ko duggoon jëm Dakar est-ce que man du ma accidenté ci yoon wi yow loolu ngay xalaat yow dëgg la doo xalaat bu naturel négatif rek waaw kay rab foofu la lay jëmee moo tax pour man conseiller ko na am yàlla ak yonantaam ak malaaka yi moo gënoon wut rab mais su ko neexee nag bu bëggee mu gaaw rek na saxoolu sant gis nga fi ne nii bu ko neexoon bu mu sangu set jigéen saa yu gisee règle rek rab commencé na ko jigéen parce que loolu la bëgg en général boo koy bëgg a gis ngay gént rapport yi wala boo ko gisee wala yooyu ñun ñi ngi ciy faj te ñuy daanu crise ñi ci ëpp su ñëwee man ba ma waxee damay wax ni la sa règle fu mu toll man booy ñëw rek dama lay laaj damay wax ni ñaari fan ma gis ko wala maa ngi ci wala démb laa seet na nga natt nag li ma la wax koo gis muy piqué crise heure bi mu koy def la koy dal su dee jigéen ñi wérut ba mu ëmbee la ko dal wala bi doo ko am doom mais saa yoo correcté moom rab du ñëw kon moom bëggul lu baax fu sant rek lay dal moom da koo bëgg na ñemee reega rek te ay silibam mu baal ma wala ay kotoom na ko def ci ron dalam jërul fóot jërul sànni bu ko defee gën a doon ngay reegalam reeg rab di ñëw maanaam morceau yi nga yoroon yow soo paree def ko soroon ngay naay rek dégg nga xool bala ngaa tëdd bala ba te set fonkal bi dana la seet si waaw bu dee yooyu ngay jiitloo sa silba jërul fóot garde ko rek ci sa néeg moom loo gën a tax rab gën laa jege boo dee ci féticheurs yi ñoom boo gisee yu bon yi ñuy def bu ñu ko def pour mu gaaw bu ñuy gaañ nit toujours da ngay dem ñun la yow ndaw si morceau bu bokk ci sa sëyukaay andi ko da ngay gis ñoom dañuy dem ci ñoom dañoo bëgg xaalis ñu ne foog ñu am benn morceau boo xam te ni da nga amee rapport bu pare da nga fa jëlee da nga fomp andi ko awuma loolu de kon boo amee régal ba pare andi ko wala loolu am yaa ngi régal ni mu ne waaw bu ne ci biir régal bi am ci rapport wala kaay nañ ci am rapport ma ak yow gis nga ko foofu la seytaane gën a gaaw seytaane moom dafa am baasam boo ko duggee loo bëgg mu defal la ko sacrifice yi ngay lu koy waral deret yi ñuy laaj pour nga am alal foog nga sacrifier sa doom mbaa sa jëkkër mbaa sa jabar nga d'accord ko alal yu bari ay milliards yu bari nga noo ngi nit ñu dañ ko am deret la soxla lu ñaaw rek la rab soxla en tout cas man ku may conseiller mooy mucc ci moom moo gën song ko parce que boo duggee ñoom doo ci génn te mën nga suñ jël tur yàlla sikar ko mën nga jël alxuraan mën nga def ñaan yàlla defal la lépp loo bëgg ci rab ban pouvoir la lay jox man xaw ma ko mais daal bëgg na ko lépp lu tax te jàll laal deret na ko ñeme rek lee mu am ko
da koy gën a jege moom. boo déglu sax moom ci biir wax ji mi ngi naan ndax am na bu dee am na kon donc loolu am na. am na bu wér kon ko sore bu baax a baax. ñun bu xëy ba kon dañuy faj daanukat yaa ngi ni gàññ suñu wet. ñàkk am doom taxaw faw di sëy suba ngoon te doo ëmb. wala saa yu ëmb mu yàqu. boo see tas te doo xam looy def jëkkër yi te dañu lay bëgg départ ba nga ni kii sama jëkkër bi yemale ma ko kenn am ñaari fan ñett mu bañ la wala yow nga bañ ko. yu mel noonu loolu rab di def moom. fekk tàggoo moom daal sa mbir du continuer mu goog